li Bambey génne tey Diourbel génne ko tey bu demee fekk Mbacké ak Touba jàpp naa ni ba léegi ñu ngi naan diwa gañe waaye jàpp naa ni bu loolu dajee dinañu gis meeting boo xam ne kenn musul gis meeting bu dajale loolu ci àdduna buñ fa dajee nag dañu toog alalu réew mi dugal di génn ay électeurs politique gu jaay intérêt réew mi waa bitim réew politique gu juum ci priorité réew mi ñu ñëw faxas loolu yëpp andi parce que réew liggéey moo koy defar toog muy dox amul fenn ci àdduna réew liggéey moo koy defar te liggéey bi nag ñi ko war a yéenu dëgg mooy yàlla jox kattan jox leen xel waaye jox leen ambition parce que kenn ku ne ci ñoom bëgg na tekki ñooñu mooy ñan mooy yéen ndaw ñi kon ñun ci liggéey lañ leen woo te liggéey boobu ñun ñoo leen ciy jiitu liggéey bu ànd ak jub ak jubal ak jubbanti te ñu leen di gërëm di leen sant di leen jox rendez-vous ëllëg incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah